fi mu ne su fi yemoon sax mu neex waaw fi mu ne nii de moom su fi yemoon moom mu neex moom fi mu ne nii taxawlee ma diw suma tuñi sax ndax ma mën a wax fi mu ne kay su fi yemoon sax mu neex ay lay daa fi mu ne moom su fi yemoon mu neex moom man woy wow nag nanguwuma koo pilee de gi ngeen fi mu ne su fi yemoon mu neex moom nanguwuma ko woon a pilee bi gaa yi di pilee xalaatuma ko woon a pilee maa ne mukk woy wow duma ko pilee Sénégal su fi xamoon mu neex woy bi fi mu ne lañ koy mën a pilee waaye di ko pilee ba nga xamee ne gaa yaa ngay pilee mukk gi nga fi mu ne koo xam ne feeñ la robi jàppal si yàlla te célébrer Sénégal fi mu ne ku sa doom newoon ci football team boobu bu ca aadi newoon wala Lamine ne ca danaa bëgg mu wiin ku xañaan fi mu ne bañ di la waaja suuli defal sa bopp nit Sénégal lay daa waaw fi mu ne nii de bu fi xemee fi mu ne dana neex fi mu ne su fi xemee dana neex fi mu ne nii moom no problème fi mu ne bu fi xemee dana neex taxawal ma seet Wally Seck fa mel ni fa doon li pati moom it ci gañ mi fi mu ne may maquillé football bi laay def si tam masuma koo def defoon naa ko xatam baaxutoon xatamit ma doon supporter Sénégal maquillé football ba ma defoon ko baaxut waaye tey maquillé football laay def fi mu ne kay su fi xemee dana neex moom day li laa taxawal woy wi neexul ana sama woy bu neex waa moom benn woy Sénégal bu xew xeet la de mu ngi nii kii moom xam nga fi ne mooy champion yi woy loof song yi Sénégal lay li laa ana suma grand boobu ba sax tey rek korona ba wet na korona ba wet na dégg ma jaral nga ma Sénégal team bi dégg nga woy fal yéen rek a baax fi naar yu bon yi ne very good naar yi tugg leen ñun dey luy seen waram cere moom lay xam ñun fa ñu dëgër waaye maa korona bi korona tey ngeen dee naar yi le mënu maa fecc maa korona te sonn naar yi ñun cere nguum lay xam dugul seen morom xaaju ñoo waaja da seen morom very good li ngeen di yabaate te réussir naar yi yabaate te réussir yi la very good ma ne seen ngeen naar ya ne Afrique tey farle naar yi tey farle sénégalais fa ñuy fen ñàkk pexe fa ñuy fen ene bi ñoo koy yëg naar ya ñàkk pexe ne Afrique di farle sénégalais fa ñuy fen waaye ñoo koy yëg fañ bëgg nit ñi jënd seen jaay ma fa ñuy fen waaye ñoo koy yëg wét naa sawar naa ba suma feebar ba wét
I'm gonna begin with now. Xaaral ma dikk mekum mais maquillé bu wert tey tey maquillé bu wert laay def maquillé falaagi Sénégal bi laay def tey falaagi Sénégal bi la laay maquillé wu tey xaw tey maa ngi mel ni ku toog sa kerkaas yaay rek bay tey suma cere mbuum waa cere mbuum di ko tey Sénégal man Sénégal ma dëkkoon fa ñaari xat di fa sëy moo duggee gune di tay cere mbuum aka dem toolaka lu ne ma di ko daj ah boole ko suma baay do Sénégal le moos suma yaay maamam yu jógee Touba moos fa am ay Gambien yuñ jaale ba xay dal leen comme niñ jaalee yeneen sénégalais yi xam naa ne fa xam sénégalais yuñ jaale ba xay dal leen loolu xam naa ko waaye ñun sookool nit ñi nga xam ne jaale huñ ñu lu tax ñuy toppandoon nit ñuñ jaale ñi moo ma jaaxal ñun bu dee ñun ñooy nit ñu wet ñi dëy maa sawar bu wet tey moo feebaru toog su ma xamutoon corona bi ne tey naa fi fekk ya xane ku xañaan bañ di ko waaja suuli de mooy ñàkk célébré ni le àdduna su jeex si le ku sa doom bokkoon si team bii wala sa mag wala sa rak danga ko célébré def leen seen bopp nit ku bëgg lu baax day doo xañaan di xañaan te bugg a xam doomi football wala mbokki football tey aadi bu nekkoon ci team boobu est-ce que ku koy jalox dana ma nekk ku bañ a célébré ay suma wëy bu neex waa di kaat fili di lañ ma jaral jërë ngeen jël mbaa defu leen dara ku xam cere mbuum na ko lekk mbaxal ku xam yëfi sénégalais rek na ko togg tey lekk ko ñëpp nañ togg yëfi sénégalais gambien lekk célébré sol yére Sénégal ak Gambie nanga nelaw warga man ma ñëw warga si sax tey lu ne laay def tey cere laay lekk ba pare warga Sénégal ak Gambie nit ñu baax lañ ta neex góori Sénégal ak Gambie aka ñoo neex ta baax subhanallah neex ta baax lii de fa yàgg ba expire woon na man pour tuñ la waaye fii laa ko def naar yu ñàkk pexe ya di parler sénégalais gis naa leen Sénégal ñuy fecc ci pàkkarti naar ya fa ñuy naar ya barki salaatu faat ya fa ñuy fen gi nga soo googlee soo seetee si internet bi dëkk yi gën a réussir si àdduna dëkk yëpp dëkki naar la ëpp doole nga yëpp dëkki naar fukki dëkk yi gën a réussir si àdduna si top 10 racist countries yëpp dëkki naar dëkki jullit yi la ëpp doole nga yëpp naar yëpp ñoo xaaja waaja xànd ak sénégalais waaye fañ fa amee ay boutique di jaay ak def yëpp moo tax ñuy naar fekk waaye ñoo koy yëpp hello Amé ça va? Ça va bien. Ci loona yaa ngi ci jàmm. Jàmm rek mbaa defu leen dara. Ah ñu ngi sant di kontaan. Yaa ngi yëngal de. Jërëjëf may maquillé bu wert laa def. Non la yow jàpp nga ci affaire yi. Ah affaire yi de ku ci jàpp fa si butu. Nee nañ wokk sax ci sot la bokk. Waaw loolu mooy yoon. Sa xam moo jël coupe bi. Kontaan sa waay jël coupe bi. Kontaan nañ bu baax. Make-up bi de kenn xamul lu muy nidu make-up bu wert laay def ni le yéen tey célébrer leen ta enjoy rek. Waaw sa yaa moo jël coupe bi. Seydina Ousmane. Seydina Ousmane man sallallahu alayhi wa sallam.
ah non non télé lay kii ne Sonko lay wax quoi ah Sonko lay wax Seydina Ousmane waaw Seydina Ousmane waaw Seydina président de anyway don't worry man faale wu ma yëpp président yi sax taluma leen yaa ngi ci joueur président yi Afrique yi ñoom ñëpp a xem faale wu ma leen waaw man kay football bi mooy laay célébré rek football bi fa baax kay tax bu lay góor ñu sërëf ñu toog mooy loolu de fa ñuy jóg dugg ci football sàcc bi ñëw ak bii dem la rek de ñoom ñëpp a yem déedéet xam nga lan la ñoom buñ baaxee sax ñi leen wër ñëpp ñoo dul baax moo tax waaw loolu la de ñoom bu ci amee kenn benn président bu baax sax ñi ko wër ñëpp ñoo dul nangoo baax loolu leen parce que seen bopp lan fiy nekkal moo tax waaw suñ baaxee seen bopp ak seen i mbokk seen mbokk ak seen xariti jabar doo mën a xam li nga war a xam moo tax déedéet waaw loolu problème bi de waaw loolu mooy problème bi boo anyway doon mooy about that vidéo bi pour yëfi célébrer waaw mbaa defu leen mais nag yàlla ñu ngi sant bu baax yàlla baax na ñun ñi nga xam ne moom doonuñu ci politique dara nan doxee ni ñu war a doxee rek waaw loolu mooy l'essentiel bi quoi damay suivre say live lu bari sax mais dugg bi moo doonoon problème mais nag dañuy comprendre des fois kii ñooy bari quoi demande yi ñooy bari da nga foog yéen ñi sax man dafa des rek yéen ñi Mamadou jël di su fekkee ne li may wax non man damay gis ngay wax yu am solo xam naa ne wax ji mooy tax doo mën a jël waaw dama dee focus si li may wax bi ko suma wax yi dafa dee amal solo trop dama si dee voilà di jël nit ñi dafay jaxase wax wallahi loolu la ñuy comprendre sax ñun xam na loolu bu baax waaw non yàlla mais macha allah li ngay def am na solo yàqoo ci tool bi quoi waaw boo ko gaayee ne di saaga ka wax lu seen yoon nekkul ak di wax loo xam ne jëriñul kenn dama dee try sama best pour man la ak communauté bi yëpp ok jaajëf merci beaucoup waaw jërëjëf waay make-up bi laay def nii moo tax mënuma focus si dara make-up bi la laa bëgg mu baax allo jàmm ngeen na ñëpp a ko bëgg exactly lu baax ñëpp a ko bëgg fi ne su fekkee ne Sénégal gagné nañ te ñu ngi lifi ñu gagné hello good afternoon beautiful man de make up laa def xam nga make up mënuma ko tëdd moo ba dama bëgg a def Sénégal flag bu cute te nice moo tax may jéem a focus ni ñun ñëpp dañ leen togg tey Sénégal lekk Sénégal ak lekki Gambien ku man bu Sénégalais nga def ko ku man bu Gambien nga def ko ñu célébrer tey win bii nii surtout ñu bëgg Gambien yi nga xam ne fañ bëgg Gambien win beneen yoon te neew te nangu ñoo célébrer Sénégal bu win ak fu ñuy winee ku xañaan duy win dara ku xañaan lu mu xamit duy yàgg parce que duy yéene nit dara moo tax duy mën a xam dara Gambien boo xam ne ba xañaane Sénégalais seen win bi def ni gune góor ga ma gisoon mu ne téewéeral di wax faat ak gune góor ak Gambie goo xam ne ma ko gis mu ne ci TikTok bi le démb ba nit ñay win bësal leen ma vidéo bi laayigal leen ma vidéo bi waaw xaaral ma jël kii bu dee góor a Gambie goo xam ne fane jaww naan waaw Sénégalais yi win nañ bot yéen waroon ngeen a def win maaji bu yaaga maan da ngeen léeg sa xaw ma lan maan but no problem waaye anyway I'm happy for you guys anyway ñu ngeen a wish the best ñaanal leen ñu ne ñu tamit ñu win next time xam nga ma ne ko yàlla digg tere yow nga jëlas tax ñaan yow lii ban ko ngi ñaan la di xas ni ñoo pare di leen ñaanal naan anyway waroon ngeen a def nanga waaye anyway kooka fañ ko jaale ku xay dal la boo ko gisee mu nga ne teewu ca ci ca vidéo bay wax démb ma ne ko what the hell aka xañaan ni ma xak digoo te ma xañaan ni ma xak digoo allo asalaamaaleykum waaleykum salaam ami naa ila ñaari ma corona nga corona le soto wala be kere ha corona tale de xam corona tale xawm corona lay muda ha bari mbe celebrate la
asa modala kodi amam bon follow foy malin kadi am nyame ha afo corona ya rubula na kane I don't care corona or not okay ha mbuka care corona or not ame nyaade mbejando himdillah Senegal dafa gagné dem Senegal fa gagné kay moom lañu célébrer noonu de yow xanaa yëgoo ko nga naan yaa ko tey yow xanaa ne di ko célébrer ci ñi xañaan ni mbax ak digoo nga bokkam lan non xam nga mun naa koo célébrer waaye wala c'est que lu mu war a mu ne mu ngi ñaan Sénégal et Gambia dem fu sori waa bu mu wiin ku waxoon loolu xanaa déggoo wala c'est que di dégg loolu di wax loolu Wally Seck bu ko waxee na loolu don't worry about that man de Gambia suma sañoon mu win nee na dafa bëgg sa force ne Gambia yal na Sénégal win Sénégal yal na leen Gambia win loolu laa doon ñaan force waaye ba Gambia génnee ma ñàkk pexe fee doog Sénégal ndax man suma baay sénégalais la te bu duhut loolu it ñun ñëpp benn lay bu Gambia génnee jaru ngay gedd toog ni gaanagu lekk ci xët di këlañ ñuy support continuer rek support Sénégal gannaaw yow boo supportu Sénégal ñoo ca des mënoo ca dara man bëgg naa Sénégal win nag dégg mbaa bi Sénégal laa faral nag moom laa kon looy waxee naan Wally Seck ne xaw ma lan lu Wally Seck waxoon Wally Seck lu mu wax moo koy yëg ñun nañ li fi de non xam nga lu mu wax dafa wax dañ ko laajoon mu ne ma ñuy ñaan Gambie mu dem mu sori waaye ñaanul le pour ñu am coupe de waaw bu ñaanut ñu am coupe moom taxul ñu humu di moom humut ñu moo ñu déedéet mënu ñoo hum Wally Seck di laccax-laccaxi ni ko walak wu si butu mën na ñoo hum ñun kay fa fañ mënul rek ni Sénégal rek nañ waxante dëgg Sénégal moo ñu ëpp te Sénégal fa yàgg a pile te Sénégal fa yàgg a développé ci football mosu ñoo xegg fi Sénégal xegg nañ waxante dëgg waaye nag ñun try nañ te suñ continuer ñu nit danañ mën a win dégam Sénégal ñoo win coupe bii te mosuñ koo win ñu nit nañ continuer ak xol bu set te bañ a soxol waaw dëgg la loolu laa ci xam waaye ràng naan ay Wally Seck ñëw mag nangam Wally Seck loolu moom mën nañ ci ànd xam nga sama olof yu leerul nag sama olofu leerul nag de duma olof nag waaye ok yaajela man nika kam yaajela Wally Seck mam mool I don't know how to say in Mandinka yaaje fana mam man nika kam mooy yaaje no nga mooy ne bari ma mooy baak like bari me sika caanole man yaka ngoon sika caanole ok nga fele Wally Seck ko abe duwala le Gambia jamfa bari kana ita ko potala ha ko ate mu Senegal leti si so ala sati yekko pota ala banko la yaaje so bari ni la Gambia ni dara Facebook bi Gambia no abebe Senegal celebrate kan no that's nice nga Gambia killing de Gambia ke killing on TikTok jang aka video ke ka foko Senegalais ye ñi macho winne but they should have play like this they should have play like that you know like they should have you know ay kala fi ka wol kani wol jindi ka wol jindi hani sign but then after he was like oh but anyway I'm happy for you still okay what the hell you're not happy for them you're trying to put them down still ñi naru mi yalla ko comme boy ñu ma so moli hani won gol dundi boy I jube dro ñu ni sotol mi so na dinke o adi he was so angry he was like what the hell ñu narul boy kay ñu narul betene de yeah narul man so ngani gol clean dum boy comme boy bari yalla so try to back Senegalais soul boy la il nga ñu salute le Senegal ya try le pile da baba le ya kata baba le no over try boy nga ñu salute le de ya kata baba le ya try baba le no ya over try le boy ñaaje lafta Senegalais ko poda Aliou Cissé yiba botan ni kam baba la ni Sadio Mané so birin Senegal winter drone good be dara baba very good ko Sadio Mané le yake bol yewin ba ngamira atele yake no Sadio Mané makele comme like ni Sadio Mané mo vini no ye Senegal le be tarra jere ba hasler ka has drone yalla
kaset Senegalais fanka wole ke ka ate batandi ito sita yake itol ma keno ikate ne munna okay yaje ito ma keno so Senegal te bu Sadio Mané widu tol Sénégalais ba ñi nekk di ko xasaka di ko sonnal te Sénégalais ya koy sonnal lañ dem play Sénégalais yi nga xam ne man li ma jaaxal ci football mooy nit ñi nga xam ne ba ñuy toog di xas nit ñay play nañ jóg yóbbu seen dundal ba dem play ñoom seen dundal ba nañ ko yóbbu ca stadium ba play ko waaw they cannot do that so why they insulting people yaje so loolu moo tax su fekkee ne Sénégal jëlul coupe bi Aliou Cissé dinañ ko dàq so kii nu mu tudd sa waaji Sadio dinañ ko saaga yu métti yabaate ta xamadi ta soxot moo doon tax ñu saaga ko parce que ñoom ci seen bopp newuñ foofu mënuñoo def la kooka def ok waaye aja yàlla baax na gisoo kooka gañe na dañu yaakaar ne yàlla moo ko def duñu wax loolu de dañu wax ne Sadio moo ko def wala Aliou Cissé moo ko def waaw yàlla bay sa tool bi yàlla ci xaane waaye yàlla ak Sadio ak ñeneen ñëpp lii yëpp yàllaay neen ci boo toogee lonkalante tànk rek xam nga yàllaay neen ci duy ñëw rek tusngal la yow yaay tusngalu ne yàlla ba pare jënd sa tusngal di tusngalu def ni may def nii waaw loolu it ma cee xànd de du may xànd ci nit ñi wax ne yëpp yàlla la tëddal kon da sa tool ba du booy ñuy wax nga mel ni wàllu yu bu si buddu doxee xoo ko wàll yu ngay jóg def li nga war a def kay yàlla ànd sax anyway man maa sawartee daal ba nga xam ne su ma xamutoon corona bi la tey ngeen xam léegi Sénégal flag Sénégal moom ngay def sa bot bi ni waaw werte bi rek laay def de mënumaa def yëpp te bu ma ko ràngee fay mën naa xam mu yàqu maa ragal nag su ma defee yu bëri mën naa xam mu yàqu non dama lay enjoy sax dama lay enjoy trop ngay enjoy baga la dang dee seetaan sama vidéo waaw day damay rëy de tas yow foo ne noonu kon dee ngaa wéet maa du bitim réew nga ne billahi sa vidéo yi damay xool sa vidéo rëy daf may wettali trop foo ne fi ma nekk nga ne fan laa nekk fi ma nekk waaw maa ngi xam boobu fa xam nit ku ñuul yoo xam ne boo leen laajee foo ne ci bitim réew ñu di ko nëbbu mais ni ko dee xaajana te soxot te di ko xaaye nit ñi ma ne yow noonu nga mel de waaye boo leen laajee foo ne jarul wax fi ma ne tur bi jarul wax tur bi te ka du ne sax fa ñuy wax lu am fayda loo xam ne xëy nga ne lii la ñuy nëbb lu ñàkk fayda dugg ci vidéo nii rek foo ne du ko wax tur bi du ko wax mais ni ku xañaan te dugg xajana tey bañ nit ñi ñëw man sa vidéo fu ne laa ko seetaan damay dem YouTube ma woon ko man damay dem Facebook tell people who you are and where you are what that gonna do waaw soo nekkee Facebook live ma dem foofu keroog maa ngi lay sonal sax ma ne ko ma ne la Ami you are very stubborn you know do you remember nga ne ma I love you but you are stubborn that's it is me kasara hay ci may love nga bokk dama lay enjoy trop nga ne ma I love you waaye nga stubborn mooy dëgg but you are stubborn mu ne fa bëgg waaye maa dëgër bopp kasara si ñu may bëgg la bopp man da ngaa dëgër bopp di boo ko posé ba mel ni tan mu sibutu nag benn bi di lifin waaw yow nga maa bëgg ma yow loo may buggee noonu lum da doo def sa bopp nit rek man neex naa bëgg waaye yomb naa bëgg waaye yomb maa xamee góor gu xamul buggeel du ma mën a xamee te ñun suñ góor ñi xam nañu xam buggeel waaye bëriwul waaw suñ góor ñu bëri xamuñ buggeel te jigéen fa leen di gaaw a sàppi fañ si butu ba xay dal leen ñaari fan rek ñu tëb ci peelu nga sàppi leen te man su ma buggee dara du may sàppi te bugguma ni ko xam ne fa may bugg ñaari fan ma sàppi ko muy go crazy you know it's not like man suma bopp xaw ma confident maa foog ne ndax like xaw ma nu may def góor ba du ma sàppi or whatever you call it but I feel like ñun suñ jigéen yu bëri soo gisee ñuy wuti sëriñ ak cuuraay néeg bi ba ngay gàddu cancer cuuraay bi bëri fay joxe cancer by the way but yow soo gisee ñu di la def loolu yëpp is because aka takk fer all the time su bëggut a takk fer sax dina takk fer all the time di tiit daal maanaam jigéen ji di mun a relax dafay nekk di tiit
di wut lu muy def pour góor gi bëgg ko all the time it's because suñ góor yi ñoom ñu si bëri xamuñ ni jox nu ñuy bëggee nit te relax you know natural xam na ñoom ñu ko xam nag salut bot ñoom ñu si bëri xamuñ loolu dañuy soo leen bëggee ngay mel ni la illa ci beneen coono ngay ne pour nga continuer di leen pour ñu nekk di happy si yow ay xat ngeen xam jàmm la ngay mel ni kuy daw Safa ak Marwa ci suñu yenn góor ñi sëriñ bu ne nga dem ba te man I don't like sëriñ stuff I don't want to have a husband that I have to go to sëriñ and di tiit ak wuti sëriñ ak go crazy all the time di tiit it's crazy ana sa maafe domoda bi maafe domoda waaw maafe ba lekk naa ko wam jeex nam naa ko de bu ma ko xamoon tey sant yàlla waaye tey de jën naa bëgg a togg jën keroog maa ngi lay enjoy yaa ngi lekk sa maafe domoda bi maafe de tiga dege fa neex de tiga dege waaw yow ko benn kuy togg tiga dege nga soose niñ buggee tiga dege suma mag jëkkëram soose la yow sa jëkkër suma mag jëkkëram soose la seen doom yi yëpp soose rek la ñuy làkk ok soose niñ buggee tiga dege suma rakk tam jëkkëram saraxule la suma benn rakk jëkkëram saraxule la ok tiga dege ni ko bëgg baax na de dafa neex de keroog ni ma la gisee nga koy lekk yow de waxee noonu nga mel ni ku bëgg tiga dege waaw man kay bëgg naa ko moom maa ngi yëg tiga dege ci sa baat bi maa ngi koy fiil kanja duram di yada nga fiil le ya fiil maafe ki woke on mi yàlla ko ni maafe di ma tabi dorong dasti de your best friend yaa jële ka fiil le from your voice a bolo ñaama fana de fo musobe bulu je min ka tiga dege tabi mfana kata bi musite bulu je mfana kata musute bulu je Gambia du musobe bulu mbay ñi ne kan bar maaje folode ni ngaje dron ngana tay karata binyi mbay ñi ne kan Gambia ma soto foro na nis beje nakoto ma dingo Gambia nakoto ma dingo no yalo maybe ndelbe wulo ko mantare Africa maybe febe ita sonna fudulantel no nakoto ma dingo bije na tara elafitela I don't know maybe duñu nangu say ak ñun parce que ñun ci Allah la ñu nekk ñun bañaan nangu Afrique kay xaala bitim réew rek la ñuy wut xaali kermango la ñuy bañ dama foogoon ci Allah la ñu nekk ñoom xaali tool yaa xaali kermango la ñuy bañ waaye xaala bitim réew loolu du xaala de loolu di xajana ci Afrique yaa ko tey ngay def dawlu man dama foogoon ci ñun ci Allah la ñu nekk de ci ñoom duñu nangu ci ñun de xam nañu koy bañ waaye bëriwul de kermango yële kerkaas yële buñ fa toogee waaw xaala bitim réew kay du xaal ci ñoom bitim réew di xajana nga naan xajana lañ koy def de xamuñ ne xaal la de moo raw bànnaa lenge waaye ñoom biñ koy gisee noonu fa leen di jaral ñu toog fukki at di xaar borom ba saawum ñëwee taxul ñu bañ as long as mu ngi yónnee tuuti xaalis rek waaw nit ñu yaree moo tax fa ñu yar ci métit bañ miin métit soo moom coono bi muy toog di la xaar xat yooyu yëpp du ko gis litul xaalis bi koy yónnee rek loolu lay gis ak litul opportunité bi muy xam loolu ami est-ce que loolu neex na dafa des su fekkee ne borom bugg na la torop du neex su fekkee ne borom buggul la torop nag mun na koo muñ waaye su fekkee borom bugg na la torop loolu métit la man soo war na xam jëkkër bu ma bugg toog di ko xaar it's very 1 year 2 years 3 years 4 years it's not good very stressful parce que man góor su ma la buggee dama dee bugg a nekk ak yow waaye bugg la pare nga nekkole ma nekkole it's crazy man lu jël ba sa jam fa jam kano xam na jigéen ñoo xam dañ ko dee mun a muñ waaye it's not about mun a muñ bi sax de it's about métit bi métit bi stress bu mu lay jox su fekkee da nga bugg nit te doo nekk ak moom daf lay stress te stress bu bëri baaxul si nit baaxul kay baaxul ba pare dañuy suñ góor yi ñoom ñu si bëri day fiir soo dañuy nekk di la kool di la fiire ngay xuloog ñoom wala ñuy mer
loolu yëpp beneen stress la it's not good. waaye sa jabar waaye ami sa jabar nga fiir ko loolu lu war la di. moo waaw lu war la waaye fiir bopp bi kay warul. fiir bopp bi ñàkk confident la ak yabaate ak contrôle nga naan la. ak soxor. ak soxor yabaate ak contrôle. yow fa mel ni nga fiir ba xëy dal la yow xamoo ko dégg ni ngay. non man ko man dugguma ci fiir bi xam nga nu mu mel. yaa ko tey ku la dégg xam ne góor gu fiir nga sa baat bi maa ngi koy yëg. xamaguma nu mu mel dugguma ci fiir bi quoi. baña yow ku la dégg xam ne xam nga luy fiir. waaye xam naa ne jigéen su ma gisee jigéen koo xamante ne moom laa nopp kooku moom dinaa ko fiir. xaay yow léegi sa fiire mooy lan for exemple su doon suma maas yi nga xam léegi te man may nekk si vidéo yi and stuff nga may xaaye vidéo yi wala la. non su ma la gisee yaa ngi ci vidéo bi nii dama lay woo ma ne ami yàgg nga ci vidéo bi de mun ngaa dem léegi waaw. ok léegi. waaw yow soo ma xaayee vidéo bi rek te man defee woo ma dara like it's not like nga maa soxla right now waaye nga may xaayee vidéo bi rek loolu lu mu lay jëriñ loolu mooy ne yow it's not like nga fiir de nga contrôling te soxot te yabaate. non loolu defal xam naa loolu day gën a taa suñu diggante di gën a loof bi gën a déggal suñu diggante mooy loolu xam nga. góor ñi xam nga lii mooy problème bi fa ñu foog ne suñ la contrôler def la yëpp soxot ak contrôler nga leen di gën a loof. xamuñ ne nga leen di gën a sori. pour man du contrôle pour man loolu du contrôle. waaw yow pour yow du contrôle waaye loolu contrôle la su xeboo yow bul ko gisee contrôle waaye loolu du ko teree de contrôle. yow ngaa soxot te si butu te yabaate moo tax doo foog ngay foog ne loolu du contrôle waaye loolu contrôle la doo si mata yow loo ko foog loolu is not important lim do moo important. kon daal yow daal gërëm naa la daal yow boo xamee jabar. parce que man su fekkente ne sama jabar mu ngi toog maa ngi jokkoo ak beneen jigéen si téléphone moom mu ngi toog wala mu may gis est-ce que loolu dina ko ne. waaw but it's not jokkoo like love jokkoo di it's just borom for example daf dee def vidéo wala su dul vidéo sax borom like xëy na mu ngi liggéey si place boo xam ne nit ñi dañ fa day ñëw góor ak jigéen wala nangam you know. so léegi yow doo ko mun a xaaye loolu. non loolu duma ko xaaye. doo ko xaaye mun nga ko xaaye waaye dafa des si moom façon jigéen la su fekkee jigéen bu indépendant la te gëm boppam. non loolu duma ko xaaye te xam ne ci loof fay xam ne yow soo ko xaayee loolu su ko nangoo man mënu maa rees balaa xën nag yeneen ak yeneen nga koy xaaye bu yàggee nga ne ko bul nokki for exemple man soo ma takkee tey it's not like soo ma xaayee vidéo yi you know like loolu mooy problème bi non li problème bi mooy damay xam ne yow nu ma xaayee vidéo yi noonu nga may xaayee ëllëg leneen su yàggee nga ne ma ami bul nokkeeti sa nokki gi bëri na is enough. waaw loolu moo tax yeneen jigéen ñi duñ dee nangu nga contrôle leen torop you know and going crazy. Why you want to control people like a child? For example, su fekkee ne kooku noonu mu ngi def video or anything you know like te yow xamoo si confident or something. mun ngaa wax ak moom ne ko I'm not very comfortable with you doing nangam ak nangam. wala nga ne ko why do you do nangam ak nangam nga explain ko. nga laaj ko question dina la waxal. wala su fekkee ne you not comfortable with it nga ne ko I'm not comfortable with it but moom mun na laa waxal léegi dafa des si loolu noonu lan la. you know like su ko defee ngeen xam wax about it you know and su fekkee ne loo xam ne dina ko mun a bàyyi wala mu change ko. wala mu wàññi ko su dul yëfi vidéo sax parce que jigéen ñu dee def vidéo bëriwut. but su fekkee ne yow da nga use force ñu suñ góor yi duñ dee wax ak nit ki foofu la leen yeneen góor yi rawee moo tax yeneen góor yi seen loof yi dee dox suñ góor yi ñoom ñu si bëri ñi nga xam ne xamuñ wax ak jigéen ji def ko muy nit fa ñuy def jigéen ji comme ni ñu suñ yaay yi daan def ak suñ baay buñ nekkee xale. xam nga ñun sa yaay ak sa baay Afrique xale yi niñ ko dee def ñu dee yaree fa la problème bi yëpp dee nekk xale su laalee ngay ñëw rek ne ko bàyyil stop rek waaw doo ko nga ruusloo ko waaw doo ko waxal ne ko nangam bi bu ko foyee parce que lii su tuuroo make up bi foundation bi bu tuuroo table bi yëppay takk nangam ak nangam te lii pour face la waaw xam nga wax ak xale gi mu déglu la mu ne la nga ne ko waaw nangam bi ko def nii boo defati lii dégg nga lii soo ko laalee nangam bot ñoom dañuy ko ne suñ defee loolu xale bi du ko bàyyi te even though suñ dóoree xale bi sax xale bi du bàyyi ba tey loolu lañ xam moo tax every day ñuy dóor xale yi because xale yi luñ leen dee dóor yëpp duñ ko bàyyi ba tey so it's what's the point
you know so moo tax ñun suñ góor yi miin su jigéen bi di def dara rek instead of ñu wax ak jigéen bi def ko muy ñu respect ko fa ñuy ñëw rek ne ko baal stop that's it I don't care stop it's crazy non li nga wax moom loolu moom lu am la léegi nga wax dëgg la su fekkee ne jigéen ji nga taseel mu ngi bugg si yow dara maanaam jigéen ji mu ngi Afrique wala jigéen ji mu ngi nekk fii waaye am lu mu bugg si yow daal soo ko waxee dara rek fay wax loo ko waxee mu ne yes you know because it's fake but after su dee ba xam lu mu bugg mbala mu sonn fake mi fa lay wax ne get to hell su ko defee fekk yow miinal na la yes léegi su la waxee get to hell nga naan ko what the hell ngeen commencé xarit ngeen commencé zéro commencé xeex bu nga xam ne ngeen ko war na def si commencement bi pour kenn ku ne xam nu mu defee boppam nit xeex boobu moom ngeen di def nag after moom ngeen di commencé zéro after di ko def so it's better ngeen def ko si commencement bi dëgg la ok no man de ban façon jigéen laa bëgg a man xam nga ban façon jigéen laa bëgg a man bu gën a ku dëgër bopp ku dëgër bopp waaw damaa bëgg koo xamante ne dafa dëgër bopp soo bon waaw xam nga lu tax nga bëgg loolu waaw parce que ñu suñ jigéen ñi ñoom ñëpp dañ dee fake ñeme ñoo dëgër bopp or whatever I don't call exactly it's just like jigéen ji dafa xam moom lu mu bëgg you know xam na ne moom just bu ko jigéen la warta tax nga def ko comme xaj sax du nangu nga def ko noonu just like stop for example li nga wax ne ni kono danga may call ne ma stop the video man vidéo boo xay nekkuma di def taati neen nekkuma di def lu bon nekkuma def saaga ndey nekkuma def nga call ma ne ma stop it just because suma jëkkër nga yàgg nga si téléphone bi génnal foo acca that's not nice mun ngaa xaar ma pare nga wax ak ma ne baby you know da nga spend too much time si vidéo yi de nangam wala nangam you know just like su fekkee loolu mu may yàqal sama àdduna wala dara you know nga ne ma what about nangam you know rek ñu waxtaan you know like from respect waaw su boobaa dinaa ko mun a bàyyi sax waram wàññi ko waaye soo tëbee rek ne ma acca stop loolu leneen lay jur waaw so like yeneen jigéen yi dañ xam ne ñoom suñ alaawee nga contrôle leen mooy jigéen bu gëm boppam ak jigéen boo xam ne dafa indépendant fu mu wuuteeg beneen jigéen bi nekku ne jigéen yi comme yu nga xam ne dañ doon indépendant ngeen gëmuñ seen bopp non si ñun suñ communauté foog naa jigéen yi bitim réew jigéen yi maanaam tubaab wala bitim réew fii ku fi indépendant nag moom yow la nekk mën naa wax ne gëmoo sa bopp parce que fii jigéen ñi dañ leen yar si loolu mooy seen seen you know seen dund fii waaye ñun jigéeni Afrique yi surtout Gambia non yéen ñoo ñu contrôle fii yéen ñoo ñu contrôle fii xaw ma Afrique de waaye fii moom yéen ñoo ñu contrôle déedéet du yëpp waaw man dama dee liggéey ak nit ñi man dama dee cancel nit ñi di léegi commencé naa di def loolu yàgg na nit ñi suñu xamee problème ma dee call ñu fay ma waxal leen xam na jigéen ñu bëri ñoo xam ne ba tey nit ñaa ngi leen di contrôle si digg bitim réew gi ifin di leen dóor sax ñi di leen bañ a report si police it's crazy waaw te nit ñi waaw te nit ñaa ngi xam ay doom ak ñoom te loolu ruuru parce que xale yi suñu magee si loolu danañ la xéet yow baay ji ba pare xale yi loolu mën na leen a jox problème ba pare yaay ji lu mu yàgg-yàgg dana sonn jigéen su la nee di muñal because mu ngi xool xale yi wala mu ngi xool ne bugg na la wala mu ngi xool ne xam na teraanga bu ngeen seeq ci gannaaw wala nangam you know su yàggee te yow xooloo loolu moom muy muñ ba sonn yow faale ko su yàggee dafay give up come on xanaa yow soo nekkoon jigéen sax yow doo def loolu nañ waxante dëgg góor soo bëggee nekk góor bu baax fu mu jaar nga xalaat man su doon maay jigéen ndax lii danaa ko nangu su doon maay jigéen ndax lii dana baax si man waaye góor bu soxot duy xalaat man ama fit est-ce que man danaa am fit jigéen boo xamante ne moom laa takk moom laa nopp moom laay fanaanoo moom laa def lu nekk ma yëkkati sama loxo di ko door est-ce que man am naa fit boobu mooy ne kon fu baax nga xam na góor ñi koy def kay parce que xam nga lu tax yeneen jigéen ñi comme ni nga ko waxee mën naa xam dañ nekk jigéen bu sopp mun a xuloo mun a defante dañ lay merloo mbala mu nekk yow nit ku mun a contrôle nga comme yow nu ma waxee noonu ne yow su fekkoon ne yow man may sa jabar
su fekkee ne gis nga ma si vidéo bi may def vidéo lu yàgg ne live vidéo baa ngi on lu yàgg danga may xool nga ne ma daggal vidéo bi yàgg nga waaw loolu nag mooy borom dafa am tempa dafa am mer dafa am controlling issue sorry dafa am controlling issue mooy dafa bëgg a xilif torop te ku bëgg a xilif torop daf dee dóore daf lay doore de waaw nekku ne nga yow su fekkee ne yaa ngi bëgg a xam jabar te di ko xilif comme nu nga wax nii su yàggee da nga ko dóor waaw loolu oytul loolu parce que benn bés da nga ko bëgg a xilif si dara loo xam ne moom nangu ko yaa waaw su ko defee ngay mer di ko forcer muy bañ su yàggee rek da nga ko dóor parce que nekk ak nit neexut doom sax noonu la soo nekkee doom te doo ko dóor léegoo-léeg ngay mer ba yuuxu moo lay dese parce que dóor rek ngay bëgg a def te doo bëgg a dóor soo xale tam yaay wala life noonu la ñun jigéen it's not like ñun duñ dee mer ba bëgg a dóor góor gi yenn yi am na jigéen ñu dee dóor seen góor sax anyway yenn yi am na yenn góor yi jikko yu ñuy def danga leen dee bëgg a dóor mbéj leen morooti leen gajji leen ba seen xar-xanam bi sangoo deret loolu ngay bëgg a def waaye ngay jàpp si yàlla góor yi ma bëgg a takk na yoon ne war dayal amit jóg man loolu yëpp naa ko muñ de danga ko muñ bu la jigéen gajjee ba sa kanam gi xonk coy ak deret nga dem liggéey wey amul benn problème parce que danaa xam ne kii moom laa am kon xam nga lan la yow da nga like violent yow soo oytu da nga dóor nit parce que yow yaay façon nit ñi nga xam non xam nga li ma la wax xam nga fi ma la wax fi ma waxee xamoo foofu de du ma dóor parce que dama la ne est-ce que man am naa fit boobu koo xamante ne moom laa takk moom laa indel sama galle waaw est-ce que man danaa am fit boobu pour yëkkati sama loxo du ko door amoo fit boobu man pour jigéen bi mu dóor la laa wax xam nga loolu laa loolu laa waaw kooku moom su fekkente ne moom am na yéene pour defal ma ko def ma loolu dinaa xam ne moom xelam noonu la toll waaye du ma ko dinaa ko su defee loolu ci man loolu yëpp danaa ko jéem a nax ma wax ko la koo xamante ni daal mun na ma moom moo wëlu bateku sax di ma faj parce que dina ma yërëm waaye yow su fekkee comme ni nga ko waxee ne moom su defee loolu Espagne yow di nga nangu loolu di nga ko baalal waaw dinaa ko nax dinaa ko wax yoo xamante ni moom dina regret waaye mu def ma loolu ok but loolu du garab gi te loolu ba tey mooy ne yow yaa ngi nangu lim la def waxuma ne nga tëb rek ba ko de parce que xaw ma koo ban ko suñu nit la te xaw ma sa buggee la yow fu mu toll ak seen diggante fu mu toll te yeneen nit ñi soo leen xamee dafay yàgg balaa ngaa gis seen yeneen jikko yu bon yi dafay fekk yow invest nga xaalis invest nga time xaalis doom sax mun na see bokk ak yeneen soo doo mun a tëb rek ba borom you know and stuff but foog naa ne di ko neexal wala di ko wax dara ba mu ruus wala mu réccu loolu du garab gi parce que am na nit ñoo xam ne dañ xam seen way of controlling muy góor muy jigéen dañ xam seen benn système bu ñuy use boo xam ne moom lañ dee use pour contrôle nit ñi wala contrôle nit kuñ loof te loolu noonu nit gars yi dañ ko dee xam li si bëri mooy koo xam ne xam métit xam trauma waaw ku xam métit xam trauma dafa xam benn système bu mu dee créer boo xam ne boobu la dee use pour protect boppam because daf dee foog ne su contrôle nit ki wala nit ñi rek moom xadunaam dana yàqu wala nangam ak nangam dana ko dal wala waaw léegi daf dee gaaw contrôle la gaaw balaa xadunaam a yàqu wala balaa nangam bi dugg ni xamu ko wala nangam soo léegi yow su fekkee ne lu wax nga ko loolu pour mu ruus or whatever loolu du tax mu bàyyi loolu ku xam jom wala koo xam ne ni nekkul nit ki mel loolu mistake moo tax mu def loolu waaye melut loolu kooku mooy ceeñ waaye nit koo xam ne noonu la mel loolu du tax mu ceeñ so yow su boobaa su fekkoon ne situation boobu daal na la nga xam jigéen boo xam ne dafay mer dóor la wala mer yàq dara lu rëy wala mer def dara lu rëy yow soo ko waxalee loolu dafa bàyyi su fekkee nag bugg nga ko torop te yàgg nga ak moom buggoo tëb rek bàyyi su fekkee yàggulee is beta nga daw su fekkee tamit bugg nga ko waaye sa bugg nekkoo ni koo xam ne mbugeel nga dee jiital ba fàtte sa bopp is beta nga daw waaye su fekkee ne nag yàgg ngeen wala bugg nga ko torop wala xam ngeen doom wala nangam te mbugeel tam fu mu jaar nga muñal nit ki so bul tëb rek daw so léegi ni ngay def mooy danga koy wan ne ko lii moom tey mooy first and last never ever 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 duma ko nanguti nga may door man sa kilifa la nga duma nanguti nga di may door nga di ma def lii dem ngam nangam waaw
not just even like man sa kilifa laa dafa des boobu ko ban façon jigéen la boot yeneen jigéen ñi de hate that word man sa kilifa laa loolu rek soo leen ko waxee dafay gën a tax ñu parce que loolu day gën a gis boppam waaw li tax yeneen jigéen ñi di ragal wax boobu mooy ñun Afrique suñ kilifa yi nit ñi dee def parce que man dogguman sax parce que man damaa gis yoo xamante même ay théâtre nii sax dama koy seetaan nii da ngay gis rek jigéen su waxee jëkkëram bu waxee rek nga gis jëkkëram teb mu ne waaw man ngay tonto xanaa xamoo man sa kilifa la xanaa xamoo ma kaddu bi kër gi maa ko yor benn kaddu la man maa ko moom xam nga yow jigéen yu bëri surtout jigéen yi léegi surtout xale yi léegi su fekkee takkoo jigéen bu mag ni yéen soo gisee ñu dee ragal kàddu boobu man sa kilifa laa it's all man dama believe ne ñun Afrique suñ problème yëpp it's all down to ni ñu dee yaree bu nekkee xale nothing else ok parce que ñun su fekkee ne expérience loolu sax da nga gis ci kër gi wala nga gis yeneen xale yi di ko expérience soo ba léegi yow da nga dee xalaat da nga dee gisee sa nit ñi noonu ak sa mind bi daf dee develop that system soo ñun jigéen ñu bëri soo gisee ñu dee ragal góor bi di wax naan sa kilifa la because su waxee loolu mu ngi lay send message di la fàttali yow su kilifa yi niñ meloon ak yow taay mi xale waaw soo kilifa yi ñun ñu bëri xamuñ expérience bu baax ak suñ kilifa yi bu nekkee xale that's the reality kilifa yi dañ la dee dóor torop di la toroxal torop di la won ne la sa kilifa laa sotop sa kilifa laa sotop sa kilifa laa sotop no peace jàmm xamul soo li ko xam ne tey mu ngi neexoon si prison ba génn ñëw nga naan ko yow sa prison laa man maay sa prison de ndax loolu ndax kooku dana laay goo soo ko waxee loolu dana déedéet kooku kay dina la daw kooku kay du la jege sax kooku dina la daw soo moo tax ñu yeneen góor yi suñu dee ñus man sa kilifa laa wax boobu noonu soo ko dee wax rek daf dee seen benn négative message benn message bu raglu bu scary bu raglu daf dee tiital nit ñi you understand what I mean because soo koy wax rek mooy ne yaa ngi use wax boobu noonu pour yow lu la neex na nga ko def te borom na uytu bu mu def dara wala yow borom na la ragal you see what I mean like you get what I'm saying so wax boobu noonu man sa kilifa laa daf dee joxe benn message boo xam ne daf dee raglu waaw daf dee tiital jigéen ñu bëri moo tax nit ñu bëri ñoo xam ne xam nañ wax boobu noonu duñ ko dee use gi nga nit ki soo ko loofee mu loof la dafa am yenn wax yoo xam ne soo buggee loof bi mu dund si lu yàgg te xam jàmm dafa am yenn wax yoo xam ne doo ko use loolu yëpp ñun xamuñ ko parce que nit ki nga loof xelam mi ni muy doxee ak yow du benn nit ki nga loof lu muy gisee wax ak yow du benn nit ki nga loof lu mu dund si àdduna ak lu mu dégg si àdduna ak lu mu gis si àdduna ba tax xelam mi mel ni mel ak yow dafa xuute lu muy gisee àdduna si dafa xuute waaw soo léegi yow soo tëbee rek wax yenn yi and just going crazy and just tëb rek def yenn yi I don't know you see what I'm saying like daf mun naa yàq loof du loof yëpp la mun a yàq nag dafa des ci ku nga loof kan la kon nu ma ko waxee bot mun naa yàq loof daal daf dee def damage gis nga loof loo xam ne la daf dee am ay damage waaw soo oytu daf dee am ay damage ngay jël ay poursa di ko si jam di si jam ay poursa te doo ko yëg di si jam ay poursa di si jam ay poursa di si jam ay poursa te poursa yooyu su bëree ba bëri rek loof bi yëpp ay nëpp yàqu rotal doo ko mën a sepp yëpp boo ko seppee sax benn bu si neex ak góomi boppam benn bu si neex ak léegi boppam si waaye nag loof moom fu mu jaar rek mu xam ay poursa parce que loof bu mat xamul benn raison si sa doom sax daf lay jam poursa yenn yi nga jam ko poursa you know ngeen defante noonu lu leen naqari you know mooy poursa yi nii bo su fekkee ne loof bi dafa bëri poursa dan jàmm xamul jàmm ju bëri su fekkee nag jàmm ji moo ëpp poursa yi den jàmm ji mooy kooba poursa yi ba poursa yi du mën a damee borom du mën a yëg métit bi sax because jàmm ji bëri ji you know waaye su fekkee jàmm ji bëriwul poursa yi neen la you cannot use the love you cannot use it love loo xam ne dañ koy use comme ça ndox mi dañ koy jëlee naan ko te love bi su baaxul doo ko mën a use loolu la nit ñi xamul léegi nit ñi xam nañ ne love bi su baaxul doo ko mën a use moo tax ñu lay wax ne usal yàlla usal malaaka yi usal lii usal laa it's like that man de maa ngi ñun ñoo xamante ne sax dugguñu si den man ñu ngi jéem de ñu ngi xool de di nga xam it's nice it's just soo xamee da nga koy parce que fii xale yi fii parce que fii xale yi fii mun ngay nekk ak ñoom fii wax ma Afrique de fii laa wax waaw
ngeen nekk di dem jékki-jékki rek mu indi beneen jikko boo xamante ne saay ba nga xamante ak moom ba dem ba 1 year jikko boo xamante ne mosoo koo xam ci moom benn bés rek jikko boobu lay indi foofu ngay jaar rek mu dem yoonam nga dem see yoon waaw lu ko waral mooy waaw dafa fekk ne moom daf la doon féeg si commencement bi xamoo moom jikkoom because daf la doon féeg waaw ba pare leneen li ko waral mooy dafa fekk ne yow borom waxul la moom mooy kan gis nga dafa baax trop nit koo xam ne yaa ngi loofanteeg moom bu loof bi commencé xees ngeen di waxtaan seen jaar-jaar waxtaan yéen ay kan waxtaan seen yenn yi waaw parce que soo neexee di nëbb di féeg parce que nit ki sa jaar-jaar ak yow yaay kan daf la dee móol daf la dee tabax nga nekk sa nit ak bopp waaw nit ku nekk sa expérience yi àdduna sa jaar-jaar xaaral ma dem si wanag bi suma soj bi xaaral ma dem lifin te ñëw xaaral play musique xaaral ma ñëw ok all right I mean sa basan yu garaaw yooyu ngay jaay moom lem laay defar ak buy limon moom ngay naan ak ndox bu tàng nga def si buy ak limon dafa baax si soj ok dafa baax si soj ya buy waaw buy ak ndox bu tàng comme da ngay defar café rek comme kuy defar tea wala café yi waaw nga def si lem ba pare def si limon ok loolu baax na si soj de ok corona bi xam nga soj la rek corona bi soj bu bon la rek mooy corona bi waaye yow yaa ngi fo corona amul corona du dégg corona soj la rek di last time dafa amoon sëqët bu bon waaye bi yoon xamul sëqët bi
waaw xamagu ko de sëqët bu bon waaye boo last time bi ne sëqët bu wow la xoon like soj bu wow la xam nga soj dafa xam soj boo xam ne daf dee tooy mooy comme soj bu ma xam bi yoon nii soj bu tooy la ngay lifin sa tëdd bi xam ay lifin nga dem di ko génne waaw nga naan mu naan xur ngay dem di ko tëfli waaw boobu laa xam right now but last time bi soj bu wow la xoon boo xam ne dafa wowoon ba pare boo lifine boo sëqatee sëqat bu wow ak sëqat bu wow la te sëqat bi dafa bëri woon nag like every second surtout su ma bëggee wax last time mënu ma woon a wax du nangu ma wax su may commencé wax rek sëqat bi attaque bi sonal daf la sonal su may commencé wax rek sëqat bi attaque man mi nga xam ne sax bëri wax rek laa def tey na waa lifin nangu doon So it's good. I like this conversation that you're talking about, because ñun dañu war a xam some conversation you see. Non loolu dëgg la parce que man am nga ñun yoo xam ne ñun ñu ngi wër parce que ñun dugaguñu si waaye ay jàppante ay jël yooyu ñuy jël loolu moom ñu ngi ci xam nga waaye loolu soo da ngay gis koo xamante ne surtout waxuma sax ay nit ku ñu lay fii sax ay xale ji ay yoo xamante ne ay jamono lañu nekk te ñoom ay jamono lañu. xale tubaab bi. waaw xam nga. ooy du ñoom ñu si bëri xëykante pour nga enjoy pour ñu enjoy yow si kaw lal ba la ñuy wut. loolu la parce que man loolu laa gis. parce que ñoom jigéen sax di seem tubaab yu góor yu bëri kaw lal bi lañ lay soxlaa. soo duyee góor ok parce que bu dangay ànd ak moom nga xam ne nga yaakaar ba nga am yaakaar ci moom. am na yoo xam jigéen ñi am na doo am jigo boo xam ne jigéen dangay ànd ak moom ba at jigo boo xamante ne xamuloo ci moom benn bés rek moom lay génne doo xam sax nu mu xam nga lan la jikko bu muy génnee noonu yëpp moo ko tey de pour nga bàyyi ko moo tax muy tëbatëb rek say sa kaw tëbatëb rek def dara wala mu parce que man nekk keneen taxaw ma waxala nu muy tëbatëb rek nekk ak keneen ok waaw taxaw ma waxala jigéen ñi léegi yii nii dafa important trop yéen góor ñi ngeen xam jigéen ñi léegi yii nii seen dundin naka la because su ngeen ko xam man léeg-léeg damaa dem ba xalaat ma ne su fekkee ne jigéen ñi nii la ñu mel da xam naa ñun moom nii la ñu nekk nii la ñu. non it's not like every jigéen is like that mais léegi am na jigéen ñu ne dañu baax dañu gore dañu respecté dañu gëm seen bopp te bëgguñoo nekk di séddoo seen bopp ak different góor loolu xam na ba léegi da doo seen mën a baax oo nit ñu loolu xam na ba léegi si xeet yi yëpp soo jigéen yooyu nag ñoo bëriwul comme ni góor bu baax te dëgg te respect boppam te bëggut a séddoo boppam ak jigéen ñu bëri comme ni façon ni góor googu nu mu bëriwutee moom it loolu la façon ni jigéen yooyu bëriwutee góor dafa bari façon xanaa waaw góor dafa bëri façon am góor ñoo xam ne ñoom bëggu ñëw séddoo seen bopp ak jigéen ñu bëri hello jërëjëf thank you so much jërëjëf bu leen fàtte di like vidéo bi ak séddoo ko waxtaan wu am solo la ñuy def ak di célébrer Sénégal seen win bi just chill so what was I'm saying so dafa am góor yoo xam ne dañ leen yeneen jigéen ñi du ñuy gisee seen bopp ne man góor laa rek lu ma neex def wala nangam non ñoom bu nekkee góor ñu rafet sax te xam góor yaayu correct sax te xam xalal te xam yëpp nga xam ne ku leen gis buggu leen wala jigéen bu seet ko doo leen mën a ba duñ nangu di ko dañ love seen bopp respect seen bopp su jigéen ji ñëwee sax ne leen kaay jël ma sax dañuy wax loolu xam na that's the reality dañ proud dañ gëm seen bopp te fonk seen bopp te proud te rëy te duñ nangu nonsense te that's good xam na jigéen ñu mel noonu tam xam na waaye dafa bëriwul bariwul de bëriwul parce que loo xam ne la yow yaa ko war a jàng parce que société du la koy jàngal société community nit ku ñu du lay jàngal loolu loo xam ne la yow ñun ñu si bëri tuut luñ jàngee ci community bi wala luñ jàngee ci suñ waajur yi sax wala nangam yenn waajur yi dañuy nekk góor wala jigéen di sëy waaye da ngay gis ne dañuy nekk di yeneen waajur yi góor yi dañuy nekk di xamantu ay jànq wala def
lu leen neex lu ñu ñoo jos yeneen jikko yi subhanallah ba yow di nga xam ne suma waajur bi ma ko toppee du baax yeneen yaay yi it gëm nañ seen bopp toog di muñ ci sëy bi waaye ñu ngi def yeneen jikko yoo xam ne du jikko yu gëm sa bopp yeneen jikko yu sew yi so wala jàngaluñ la ko daal xamuñ nuñ la koy jàngalee daal like wala ñoom seen façon yi gëm sa bopp bu ñuy def mooy toog ci sëy boo xam ne xëy na sax su fekkee ne bàyyi ji baax na it mu ngi def jikko yu bon yu bëri yaay ji toog di muñ di wuti sëriñ di jooy di wuti sëriñ di muñ you know loolu it's not gëm sa bopp it's not healthy it's not very good you know like so yow duñ la mën a jàngal yow loolu noonu mooy ne yaay ji mu ngi muñ waaye xamul confident mu ñu ñàkk pexe la you know like it's like mu ñu ñàkk pexe allo soo léegi yow loolu su la ko jàngalee yow doom ji jigéen ji soo jàngee loolu soo magee soo oytuwul that's not good because bëggoo dem dugg si góor commencé di sëriñtu góor gi all the time wala bëggoo dugg si góor te sa xel bi du toog because góor gi mu ngi def yeneen jikko ngay muñ di jooy di ñàkk pexe da nga bëgg a xam si clean bu healthy bu xam jàmm nga just dund simple you know so léegi yow yeneen jikko yoo noonu nga jàngee si sa yaay for example it's not good doo ko mën a use da nga war a créer sa jikko yu xees créer sa jëfin yu xees créer yow nga gëm sa bopp te ñun ñu si bëri xam suñu waajur yi dañu dee yar ñu gëm suñu bopp bon it's not many parce que ñu si bëri sa waajur yi dañ lay won ne la you know suñ la ko waxul sax dañ lay won ne la daa soo xamee jëkkër ju baax ju xam xaalis rek you're fine waaw dañ lay won ne la toogal nga muñ sëy muñ la te that's not good sëy muñ la waaye su fekkee ki ngay muñal dafa bon waruñ laa forcer nga toog foofu di muñ di tee mais ni kooku moo la gën nga nekk foofu di wuti sëriñ bu yàggee da ngay wuti sëriñ bi ko yaa ngi jaaxle soxla ndimbal di liggéey góor gi moo tax suñ góor yi bëri di dee léegi jigéen ñaa ngi leen di liggéey rek xay su musóor gi ma ko ne sama musóor gi dafa rot I don't know no dama feeloon like something don't mind me hello so it's like that like so yow jigéen ji su fekkee ne nag góor gi nangut a baax yow jigéen ji ngay nekk di wuti sëriñ waaw wala ngay nekk di mer rek for exemple man du ma wuti sëriñ de waaye dinaa nekk di mer du ma la mën a jox loof doon it's like yaa ngi may block yaa ngi may stop pour ma loof la because nekkoo di def jikko yu baax nekkoo di nangu ma loof la because yaa ngi def jikko yu bon yoo xam ne du ma la mën a loof si kaw loolu fekk baxoo ko te yow nangu woo ne doo ko baax te man du ma wuti sëriñ balaa caag ma baax waaye loolu lan mooy garabam xamul garab réel lii garab gi rek mooy nga wax ak borom won ko love won ko ne ko I love you te li ngay def nii I cannot continue taking this su fekkee mënoo koo baax mooy ne yaa ngi may xaaye pour ma loof la mooy ne yow lu ma la loofee xoo ma noonu soo ma loofee loolu laa ci njëlbeen bi loolu laa la wax man bi nga ma laajee nga ne ma sax soo amee jigéen boo xamante ne jabar boo xamante ne daf lay door wala xas la ngoroot la sa kanam di yàqu yow man li ma la wax yaa ngi ko fàttaliku waaw no that's different that's different okay violent okay gaañ ni that's different that's too much waaw okay am talking about like nga xam ni koo xam ne xëy na mu ngi jëkkër boo xam ne mu ngi xam far wala nga xam jigéen boo xam ne mu ngi xam far wala mu ngi lay disrespect wala mu ngay fen wala mu ngay def yeneen yoo xam ne waru ko de you know like I'm not talking about physical di dóor ni di nguruutu ni yeah I understand yeah that's crazy okay waaw parce que nit koo xam ne dafa am violent issue dafa mean violent borom dafa am métit dëgg métitam bi is over the roof te daf ko war a faj waaw because violence su ko nit commencé rek xamul xemukaay moo tax so yow su yàggee dana la forcé ba yow tam nga violent back te su yàggee bu nga ko rey wala mu rey la wala just nga gaañ ko it's not good it's not good yeah bu boobaa boobu leneen lay indi yeah waaw soo da ngay wax borom ne ko li soo ko defatee rek am done with you lii moom du ma ko nangu lii moom man du ma ko def te yow it doo ko def suñ loof bi lii man taxaan ak suñ loof bi loof dafa am yoo xam ne yow yéen ñaar yëpp kenn ku nekk dafa war a wax moromam very clear even si commencement bi amul dafa warul am nobante dafa warul amul nobante waaw te nëbbante gi waroo nëbb sax li nga xam ne yow doo ko nangu ñu bëri dañuy nëbb li nga xam ne duñ ko nangu nag di ko dañuy wane su ma ko waxee non li nga wax mooy loolu parce que li yoo xamante ni nga ànd ak nit lu yàgg jékki-jékki rek mu indi loo xamante ni daal mosoo ko xam ci moom loolu daal comme li nga wax rek dafa war a comme li nga wax rek dafa war a dafa fekkee ma bëgg laa bàyyi
dafa am jigéen ñoo xam ne surtout jigéeni bitim réew yi fii ak even Afrique sax xam na waaye jigéeni bitim réew yi fii surtout jigéeni tubaab yi you know jànq ji nii jeeg ju ndaw ji nii and stuff dañ dee bugg a tëdd ak yow rek surtout boo nekkee nit ku ñuul waaw you know xam nga lu tax mu wax loolu you know soo léegi suñ buggee tëdd ak yow rek te xam nañ ne you know dañuy nekk di def jikko yu neex bi ko xam nañ ne góori nit ku ñuul yu bëri parce que jigéeni tubaab yu dee tëdd ak nit ku ñuul jànq yi ñoom ñu si bëri dañ dee xamante mbala ñu déglu ay vidéo yi nit ñi wala ñu read book wala ñu xam daal xam nañ tuuti si yëf nit ku ñuul ñoom ñu si bëri yéen ñi dañ lay fena sax ñu ne la man musuma tëdd ak nit ku ñuul fekk dañuy fen waaw parce que xam nañ ne loolu suñ la ko waxee yow da ngay kontaan da ngay xam confident nga ne waaw man may force nit ku ñuul you know whatever so yéen ñi dañ dee fen ñu wax ne musuma xam nit ku ñuul anyway guys suñ ñëwee si yow wala nga dem si ñoom nga commencé di wax ak ñoom daal you know xam nañ ne suñ la waxee ne man tëdd rek laay wut mooy phone Angleterre fii they call it phone I'm just looking for phone mooy man ku may tëdd rek laay wut mooy I'm just looking for phone Angleterre fii noonu lañ ko tuddee xaw ma dëkk waaw léegi xam nañ ne suñ la waxee loolu si nit ku ñuul yu bëri duñ ko dee nangu nit ku ñuul yu koy nangu waaw so léegi dañ dee xam ban wax lañ lay wax pour nga nangu ak ban jëfiñ la ñuy def xam nañ ko ñoom ñu si bëri loolu mooy seen liggéey pour tëdd ak nit ku ñuul yi enjoy rek from one nit ku ñuul to another they love it so léegi ni ñuy def mooy dañ lay suñ ñëwee si yow su fekkoon ne tubaab nga ni ñoom suñ la waxee loolu no problème ko tubaab yu bëri dañ dee nangu loolu I just want fun ñoom they don't care waaye ñun nit ku ñuul dañ xam émotion te dañ xam attachment problème attachment problème bi mooy dañ dee miin di attach si nit torop di gaaw attach si nit waaw te loolu xam nga fu ñu ko jëlee mooy tax mi xale toroxtaane giñ torox biñu déxeegu ne dóor yu bëri yi ñu dóor xas ñu ba pare suñu waajur yi duñ daan connect ak ñun duñ daan xam connexion ak ñun waaw moo tax nag ba tey connexion boobu la ñuy wut connexion doomu Adama Njaay bu ne daf ko soxla bu ko xamul ci nit dana ko wuti ci xaj moo tax tubaab bi deuxième xaj yi di xam ak ñoom connexion waaw doomu Adama Njaay bu nekk da nga nit connexion te da nga war a joxe connexion yow it anyway so léegi ñoom su ñëwee si yow suñu xamee ne suñu la waxee ne sexe la bëgg you know xam nga loolu connexion la ba tey but it's not permanent connexion la ba tey waaw it's temporary connection or something you know not like nga ne ak man all the time so léegi xam nañ ne suñu la waxee loolu laa bëgg dëgg yiw bi laa what the hell man nga bëgg a use suma góor yaa gi you know nangam xam nga ni ku ñuy bëri dañ gëm seen bopp duñ nangu loolu so moo tax dañuy ñëw di kaf di ree you know smile di mag yow fecc yëngal ndigg fecc fóon la suñ la fóonee ba bala soo buggee jigéen da nga lox nga ne xam naa jigéen nice beautiful kii daf ma bëgg xam nga loolu di la fóon rek fekk it doesn't mean nothing absolutely nothing parce que jigéen bu gëmut boppam buggut boppam faalewut yaramam wi mën na laa fóon ba suba nga xéeg ko ba suba mu xéeg la ba suba it doesn't mean nothing absolutely nothing fa mel ni moom mu jël sàngara di ko naan wala jël dara drogue di ko use wala def lu wata def si doesn't care suy pare fàtte na la mu si keneen dëgg la de wala ba tey mun naa wax ak yow waaye mu ngi la kip fi mu la kip mooy ne pour yow pour lii rek nga bul yaakaar leneen pour lii rek nga waaye su xamee ne su la ko waxee muy ay du la ko wax dafay nekk di kaf di ree you know léegi soo ko waxee ne ko I love you rek dafay tiit waaye yéen ñi mun na laa wax ne la I love you too yéen ñi mu ne la ne dafa teel bu wax loolu xaaral tuuti bañ xamal fekk tiit na fekk lu nekk di wut la te loofut la jigéen bu la loofee rek boo ko waxee ne I love you su fekkee ne dafa teel sax du tiit te dina la wax ne I love you too wala mu ne la you know are you sure yow xam nga li ngay wax ni kàddu gu rëy ngay wax ni de mu ne la waaw I love you wala ko fa wala mu ne wax naa danga ma xam waaw waaye ñun suñ góor yi tam dañ dee teel a wax I love you trop it's crazy surtout tubaab doo ko def noonu non waaw doo def la waaye xam naa man ko mun ngaa wax nit koo xamante ni mun ngaa wax nit I love you waaye miinul comme niñ ko xalaatee waaw loolu dëgg la kay ok léegi xam nga nooy def soo wax ak tubaab boo xam ne nga koo bëgg bul tëb rek ne ko I love you li nga koy wax mooy I really like you wala I really like talking to you so comme ça boo waxee moom ba pare waaw nga ne ko I really enjoy talking to you wala I really enjoy you know spending time with you
dee ko jàpp foofu ba ci kanam ba mat ay ñaari weer yooyu noonu ba ci kanam ba nga gis ne daal mu ngi lay jox time am te mu ngi genuine su fekkee ne sa digganteeg moom sexe rek la doo si mën a tubaab oo nit ku ñuul su fekkee sa digganteeg moom xamul benn wax bu xam fayda lay du lay wax mbiri lu muy plan ëllëgam mbala moom mooy kan mbala lum dund mbala jos mbiri mbokkam yi wala dara nothing involved lu muy waxa yore mooy sexe ak lu muy defa yore mooy sexe xamal ne sexe rek la sexe bi du ko neexee nag ba sexe boobu ëlbatiku si leneen mun ngaa lokki waaye bëriwul chance bu tuuti bariwul de chance bu tuuti parce que dafa am doomu adama njaay yoo xam ne dañ master seen mind bi master seen feeling yi ba duñ nangu sexe contrôle leen sexe neexeewu ko nit koo xam ne sexe moo lay contrôle ba tax nga dugg si nit because mastahuloo sa mind bi mastahuloo sa feeling bi da nga weak te doo dee xalaatoo suba xalaatoo gannaaw suba xalaatoo loo bugg a xam si àdduna sexe bi rek nga dee follow like comme ku ne gu ndaw buy topp minti rek because sexe neex na est-ce que loolu fi nga ko waxee dogguma ne sax foofu noonu fi ngay waxee noonu ñoom seen xalaat léegi fu wax ma nit ku ñuul de nit ku weex yi ñooy ñu nekk fii léegi ñoom seen xalaat yi léegi dañu wax ne nit ku ñuul yi nekk fii nii xaaral ma use ko ba ma pare ma bàyyi ko parce que ñoom seen intérêt la ñu wut ci ñun. waaw xam nga léegi am na jigéen yoo xamante ni mun na comme ñoom tam dañu waxtaan seen biir soo amee far bu ñuul da ngay wax sa xarit man am naa far bu ñuul kooku mun na am moom mus naa am far bu ñuul mun na wax kooku de xam naa intérêt la de ut de intérêt moom lay ut léegi da nga koy use yow yaa koy njëkkee use su fekkente ne mun naa mu su seen diggante su demul noonu nga bàyyi ko waaye bul ko kii de xam nga ñoom neen seen biir dañuy waxtaane yoo xamante ni ñoom léegi ñoom ñooy use si ñun léegi waaw ba pare suñu xamul xarit boobu sax si internet bi léegi mooy xarit yi ñëpp all you need to do is to go on Google type in black man what is a black man good in xaw ma naka a black man honest kind loving what is like to date a black man just any question you want to know because aduna bi léegi loolu laa doon wax si vidéo bi léegi soo type right now top racist countries top 10 most racist country fukki réew yi nga xam ne ñoo gën a racist ci aduna bi soo koy type mu indil la ko compter la dëkk yëpp te yëpp dëkk yu ci bëri dëkki arab la waaw su fekkee ne du yëpp dëkki arab la sax dëkki naar yi la dëkki jullit yi whatever you know dëkki arab yi xam na si yu bëri dëkki arab yi la yow bi like what soo typé dëkk bu nga xam ne nii racist top 10 list racist country mooy dëkk yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk racist dana la indil dëkk yi yëpp soo typé nit ku ñuul jigéeni nit ku ñuul soo waree déet ak moom nag naka la gaa yi mel dana la wax jigéeni nit ku ñuul desee dosoo déet ak moom nangama nangam oytul nangam wala nangam de baax na si ñoom nangama nangam de baax nañ si wala nit ñi nga xam ne ñuy def seen story bind ko Google ko xam nga post ko si Google man xamoon naa jigéen ni ku ñuul nangam la ma def suma xaalis nangam mu jël ko wala nangam fen rek nangam kële ne man xamoon naa góor ni ku ñuul nii kële ne man ne suma góor ni ku ñuul bi sëy nañ jàmm ñu ngi si jàmm nangam loolu moo damit nit ñi Google xanaa nit ku ñuul yi léegi di dem Google bind nga def turi tubaab nga fen xanaa loolu nga créer sa good living sa good paragraphe ni ñu ko waxee nga post ko Google nga wax ne nga fen wala nga wax dëgg su fekkee yaa ngi si relationship ak tubaab nga wax tubaab bi mu bind ko relationship bu baax te gone na ko tubaab bi bind mbala yow nga bind ko parce que tubaab bi suñu demee Google duñu dee gis dara lu baax parce que nit ñi nga xam ne xam nañ lu baax si nit ku ñuul ñu bëri bi koy bind dañuy fàttiloo seen xol di xel du koy daj ku mer nag moom la xelam di daj mu de xaaral ma dem bind lii pour wax nit ñi ne ñu oytu comme man li ma dee ñëw rek di wax nit ñi rek oytu leen ñu bu leen def nangam bu ko dund naa ko neexul soo moo tax ma di ko wax nit ñi ñu oytu ko soo noonu la soo tubaab yu bëri dañ dee dem si internet bi du ñuy laaj seen morom danañuy laajte waaye bëriwul waaye xam nañu tubaab yi dañuy laajte kon nu ma la waxee groupe lañ dee nekk ñoom ñu si bëri waaw surtout jànq yi dee génn ci night club yi nii das even worse wala jànq yi dee nekk si internet app bi internet dating groupe lañ dee nekk
ay ñeent wala juróom wala ñett waaw wala juróom benn sax yenn yi di ànd di wax di communiquer depuis school lañ dee ànd ñoom ñeneen ñi depuis school lañ dee xamante ñenn ñi nag bu jéggi ñaar rek xarit yi wenn groupe bi rek day yàqu ba mu des ñaar mbala yenn yi mu nekk benn jigéen rek sax it's not like xarit bot noonu la bëgg a dund te ñoom lu ñu gis Google moom lañu gëm waaw dañ ko dee du dekku dañ ko dee gëm 100% bot what happen is ni koo xëy dafa tiit mu ngi dugg si dara loo xam ne xooluwu ko mooy dem Google di ko seet te su boobaa dafa des ndax ba tey moom positive nit la su ko seetee mu gis negative stuff su fekkee woon dafa positive bu ko nangu daf koy reject su fekkee woon dafa négative daf koy nangu parce que the reality is xaduna lu mboolem lu négative loo gis rek xam na yu si positive ok dëgg la waaye su fekkee yow da nga nekk nit ku négative doo nangoo gis positive side bi ngay tëb rek jom si negative side side rek ngay gis but it's like that but suñ guree góor yi fii foog naa dañ war a moytu gëj naa def vidéo guree góor yi fii dañ war a moytu dañ war a xam lan lañ bëgg dañ war a dinaa si def ay vidéo insha allah waaw dañ war a xam naka la ñuy seefee seen xaalis xam lan la ñuy involve protect seen bopp buñ dugg si lu leen di rey wala lu leen di tëjlu xam yéen jigéen xam na fii benn góor boo xam ne Angleterre fii ay ak si gannaaw benn tubaab moo ko rey benn xale bu góor nu mu ko reyee mooy waa tubaab bu góor parce que dafa dem nekk ak jànq tubaabam bi tubaab bu góor bi dafa xamoon fari te tubaab bu jigéen bi dafa xamoon fari tubaab bu góor mu xam ak moom problème jeexal nañ waaye góor gi moom bëggutoon ñu jeexal mu ngi ko nobbate léegi xale bu góor bi dem xam fari nit ku ñu ci saasi di tëdd ak moom tubaab bi yëg ko rey nit ku ñuul ki because tubaab bi dafay fo ne yow yaa tax sax jànqam bi bala te fekk du lool bala waaw mën naa am sax du lool mën naa am du lool yow da ngay oytu torop doo si mat a jigéen au góor xam na benn jigéen nit ku ñu tam boo xam ne mu ngi si xibaar yi right now man waxoon naa fi def vidéo sax Amérique benn jànq bu am ñaar fukki at ak ñaar jànq bu rafet benn góori tubaab daf ko drogue mu dee nag xaw ma xayam mbokkam yëpp wax nañ ne jigéen boobu musta use drogue te mu ngi woon université di jàng xaw ma psychologie la doon jàng xaw ma something like this very responsible young woman musta xamee wuñ ko drogue waaye dañ ñëw fekk mu dee te nu mu deexee mooy xale bu rafet soo gisee nataalam yi si news soo ko ba tey soo ko gulee di nga ko gis mu ngi si news fan yi rek la xew soo typee 22-year-old American black woman die on a date night like someone when they went on a date so moom dafa demoon si internet xam nga léegi yëpp si internet bi la day xam internet app yi dating app yi ku ko oytuwu mun nga fa am ko baax xam ne ñu fa day xam jëkkër wala jabar bu baax waaye yombul de da ngay oytu nga yombul de soo dafa tasee benn tubaab si internet app bi léegi tubaab bi mu wax ak moom tubaab bi moom mu ngi xamoon fanweeri at ak xaw ma ñaata waaye moom mu ngi ñaar fukki at ak ñaar something like that léegi tubaab bi d'accord ak moom dañu nekk di wax daal ay ñeenti fan yooyu daal xaw ma ñetti fan yàggu daal ñu d'accord daal pour tubaab bi ñëw néegam seet si ko mu ne tubaab bi na ko jëndaalee sàngara buy ñëw mu wax ko turi sàngara bi yëpp mu ngi si news bi tubaab bi jënd ko ñëw tubaab bi de bu mu ñëwee daal fa fanaan daal fanaan na ba jànq bi xëy dee waa jànq bu mu deexee buñ ko tesee ñu ne gis nañ ne dafa use drogue te mbokkam yi ñu ne jànq bi du dee use drogue léegi xamuñ na yaramam bi daa xam na drogue léegi xamuñ na ndax drogue tubaab bi moo ko def wala ndax tubaab bi moo ko nax ba mu def ko wala ndax kenn xamul daal nu mu demee like moo ko rey moomu la te boobu mooy first time ñu gisee moomu la nga jigéen soo jàngut nu ngay fonkee sa bopp moo ko rey de kan mën na see xaj du parce que du si setu de loxoom setu si loxoom setu ci waaw soo fonkee sa bopp dëgg doo tasee nit si internet doo si mën a tubaab o not nga tasee ñoom ñaari fan da ngeen waxtaan ndax xaw ma ñett ci internet bi nii hello hi ci internet app bi waxtaan rek nga jox borom sa adresse ne ko indil ma sàngara te ñëw jigéen nga wax góor mu indil la sàngara te ñëw sa néeg ak sàngara mooy ne ngaa bëgg a xaru su ñëwee ngay mandi te soo mandee lu nekk mën na la koo def lu nekk mën na la dal waaw
it's crazy. lu ne mun na la dal Mamma mia. It's crazy, so huh? internet bii nii Very sad. ak góor yi muy góor mu jigéen ñun xaduna léegi bi rek ñun nit ko ñuul surtout ñun dañ war a moytu ñu xam liñ bugg ku xam ne nga bugg a xam love nga develop sa bopp pour nga nekk nit koo xam ne di nga mun a love nit te nga calm down te nga xaar te nga gëm yàlla te ngay try nag soo dee góor nga fu ñu jaar nga try soo try doo xam waaye bu dee try ak xaalis dem rek weer si ay millions si nit def sa xalal yëpp si nit na nga calm down te bul dee topp nit ngir yaram wala ngir nangam dëgg la xam na nit ñoo ñi nga xam yaram yu nice te nit ñu baax lañ waaye bëriwut nit ñu bëri seen yaram yi dañ dee use di xam li ñu bëgg muy góor ak jigéen a seen so just be careful you know. Okay. Ami xam naa dañuy gën a waxtaan bu baax xam naa dañu maa ngi programme di togg nii léegi rek xam nga dawal damay ñëw dem sama néeg mu war a ñëw dem ok ba si kanam Ami kontaan na thank you welcome yeah guys maa ngi ñëw dem dama ñëw pour ñu célébrer Sénégal seen win bi le waaye may ñëw dem togg sax lekk gu ma soo ba tey maa xiif thank you dinaa ñëwaat su ma toggee pare may dem togg lekk daay Hello. Allô, oui. Allô, ça va? Mënuma laa dégg de xaw ma ngay nelaw am dan. Yow naa. maa ngi doog a yow. Ok. Ça va? Ça va bien mais ñëw dem defar lu ma lekk sax maa xiif. Ah ok. La Sénégal célébrer son quoi. Par ma ñëw def si wax bu am topic am wax bu am foon góor bi duggoon noonu di waxtaan. waaw noonu la. maa defoo dara coupe bi waa fet non defuma dara maa ngi nii moom may doog a yeewu nii. foo ne noonu. xam nga doo def da ngay dem defar maa ngi kii Saint-Louis Nigeria. Saint-Louis Nigeria laa nekk nii. alright. xam nga foofu fan la. waaw dama war a ñëw defar lekk sax dama kii. foofu Amérique la bokk da ngay ñëw Amérique la bokk. ah Amérique. waaw. maa ngi doon déglu ñaar li nga doon. that's nice. di ko suivre. that's nice mais anglais bi moom dégg ma ko bu baax bi ma fi ñëwee yàggul. man mënuma laa dégg sax waaye dama war a dem mooy problème xanaa su ma ñëwaatee si kanam incha allah am ma jël kii. non ok amul problème. waaw jërëjëf waaye ba si kanam incha allah waaw ngeen di jàmm gars yi dama war a dem. allo. foo ne noonu mu ngi yëngatu de. hello. allo. yeah Amina. naam. ci loone nag. jàmm rek. yow namu naa la de te bëgg ci yow. oh maa ngi nii rek. so yaa ngi si jàmm ah. naka xale yeeg gaay yëpp. jàmm rek ñëpp a ngi si jàmm. non kontaan naa si yow nag yàgg naa di follow sa programme ci xam nga sa live yi waaye ma daan mën a join waaye xam nga maa ngi mel ni ori gaay faana yooyu xaw ma woon affaire yi naka la. thank you. dama de enjoy sa live yi xam nga ma nekkee joobee kaay nii dama de man maa ngi Gambia nii waaw maa ngi Banjul right now.
That's nice. Naka Banjul? Banjul mu ngi nii rek. Bari gaay bari coow. Nama naa Gambia. Mbaadu ñoo la raw. Naka sa xale yi nag ñu ngi si jàmm. Waa gaay ñu ngi fay. Xaw ma Mbaadu. Banjul lu bari su passé Jala Ferry bi moom. Bàyyi loolu la. Jala Ferry bi laa si xam lu ma dugg biir Banjul bari wute la. Ok. Ok danga doon jàll dem Sénégal yooyu noonu. Dama dee jàll dem dëkk ñoom suma yaay ñoomi wala Sénégal. That's right. ñoomi nga wax wala? Waa foofu la suma yaay jógee. Fan si ñoomi exactly? Ay Medina Fass Chaaxoo dëkk yooyu noonu. Ok kon bari gaay man xam naa fa kon man it waa ñoomi laa xam naa ñoomi lu bari. Xam nga mbolet baax foofu laa dëkk bilaay. Ñi yëpp benn lañ masha Allah. Really. Waa thank you so much waaye dama war a dem sax moo tax. Ok ami kontaan naa. Di kontaan si suñu wiin bi tam wiini Sénégal bi xam nga di bég si lool am si contentement bu rëy nag. di leen ñaanal sa kaw sa kanam daal di ñaanal Gambia tam ñu mun next time xam nga mu nekk seen toon. Thank you so much. Jërëjëf waay. Thank you. Okay, bye. Thank you. Have a good evening. Right, am na koy seedoo vidéo waaye dama war a dem. Jéggal leen ma beneen yoon. Khadija. Thank you. Love you too. maa ngi dem dama war a dem defar lu may lekk bu naam su may lekk dinaa ñëw film ko ngeen gis I don't know but dama war a dem defar lu may lekk jërëjëf dinaa leen gis ci kanam Sénégal win bi yal na leen jik yàlla Gambie it nañ win beneen yoon yàlla gune góor yi nga xam ne ñu ngi toog xamuñ seen ëllëg fu ñuy jëm ñu xool ci ndaw ñi nga xam ne gëm nañ seen bopp ba continuer ba toll fiñ toll ndax ñoom it ñu mën a gëm seen bopp nit doo xeeb sa bopp Afrika boo fa toogee it nga gëm sa bopp di def jàmm di ko wax loolu mën na laa indil wërsëg yu bëree man de su ma nekkoon Afrika gëm suma bopp konoon du ma doon xeeg si fii dëgg la ni ma fi xeeg see neexul ma ndax sëy naa ak màggatam tubaab moo xam ne nobbu ma ko bugguma ko mooy yuus ko ñëw fii waaye mooy fa ma doon yuus moo tax mu takk ma soo yërëmu ma ko yunu takk gune goo xam ne nobbul la yaa ko tey lu mu la def baax na yaa ko tey nga xala ko gune ga it gëmul boppam moo tax mu nangu waaye force maa gëm sama bopp moo tax paaba xam ma ndax su ma gëmutoon sama bopp du ma ne di létt toog Gàmbi sa kër maa ngoy di létt nit ñi di ma fay ba mujj gi may liggéey ca salon di létt ñi di ma fay ba mujj gi ma dem sa hôtel ba di létt tubaab yi ñi di ma fay ba far paab tubaab ba gis ma takk ma su ma gëmutoon sama bopp du ma xag si foofu yéen bu leen di toog ci kër maa ngoy rek di wargaa ka toxoo ka agressé nit ñi ka xala ko déedéet ngeen di gëm seen bopp dugg ci lu baax lu manti do rek tàmbalee dara lu baax rek soo ko tàmbalee ci kër mangoy sax xamoo fooy xegg ak moom gune góor yi tey soo gisee ñu gañe fañ gëm seen bopp tooguñ di wargaa ka tuxtaaya ka sàcca ka agressé tribay jeex fañ gëm seen bopp tooguñ di agressé ka warga fañ taxaw lu tàngoor Afrique ñuy football lu tàngoor ñuy try su ko kenn gëmutit ñoom ñu gëm ko di ko try di ko gëm ba mu heggal leen fii kon nag si man li tax ma sawar ci football bii mooy suñ ndaw yi ñu xam ne fañ war a gëm seen bopp waaye soo waxee ne Afrique xamul liggéey rek wala nangam baaxu rek toog ngay xalaku te bul wax ne football kat yi bëri nañ man su ma ko defee du ma barke xamoo kuy barke gëmal sa bopp nit ngay gëm sa bopp football kat yi lu bëri wërsëg yi fañ wuute gëmal la nga gëm bu dee ngaa bëgg football gëm ko te nga continuer di ko def leneen ak leneen bu dee loolu nga gëm ko te nga continuer di ko def te ngay def jàmm lépp looy def jàmm lu ne ba bu set ngay gën a yar sa bopp di ko gën a def jàmm su yàggee rek jàmm dana la ca fekk lu mu manti do ci àddina na do jàmm rek kon nag man lii boo gisee ma sawar si maa xam ne lii fay motiver ndaw yu bëree ñu gëm seen bopp te buñ xàddi
nit fekk xaddiwoo rek lu baax dana la fekk lu mu yàgg-yàgg waaw moo tax Sénégal tey gagné lii xaddiwuñ fa nekk di continuer di gëm seen bopp lu mu yàgg-yàgg ñu gëm seen bopp buñ leen wéenee sax ñu ñëwaat di try gis nga ko nit noonu la ngay try bu àdduna neexutit ngay forcer rek kon nag lii yal na jik Sénégal Gambie yàlla nañ win beneen yoon suñ gune góor yi try nañ dëgg ma leen doon support sax waaye buñ génne c'est la fête au Sénégal bu gune góor yi xaddi Gambie ak Mali ak ñëpp kenn ku leen nga gëm sa bopp rek incha allah yàlla baax na yàlla def jàmm musal ñu ci seytaane musal ñu ci fanu gàtt yàlla nañu yàlla may happiness ak peace ak jàmm te yàlla xam ne te nit ñi xam ne subhanallah nit ñi xam ne àdduna lu mu lay joxee naqat noonu lay mën a indilee bànneex Sénégal yàgg nañ leen a gañe ñuy jooy waaye gisoo ko tey àddina noonu la lii fa war a xee ñu bëri lii du nga fecc rek fenes non nga koy use mu xee la man lu ne laa dee use mu xeema loolu mu may dimbali ci àdduna de soo gisee man du may baxandiko ci àdduna may use lu ne mu xeema mu gën a gëm sama bopp lu nekk laa dee use pour gën a gëm sama bopp lii nañ leen ko use gën a gëm suñu bopp te xam ne àdduna suñu jooylooxee tey suba fa ñuy béglooxee moo football a xem su la jooylooxee tey te nga góorgóorlu dina la bégloo xel nañ leen gëm loolu waaw tey ñaanal ndaw yi pilee nii yàlla gën leen a may kàttan ak fanu gudd ak wér gu yaram yàlla gën leen a may ay ndam football kat yépp yal na leen yàlla may kàttan ak fanu gudd ak wér gu yaram ak ay ndam ku duut football kat it yal na la yàlla may kàttan fanu gudd ak wér gu yaram ak ndam ci li ngay def ku newut ci jàmm util jàmm rek a sës jàmm rek mooy dëgg jàmm rek mooy mujj ku newut di def jàmm das waray miin génn ci te dugg ci jàmm laa la gisee ndax àdduna fa xam pire looy def lu ne fa xam pire kon nag duggal si jàmm defal sa bopp jàmm defal community bi yëpp jàmm yal nañu yàlla may jàmm yàlla musal ñu ci seytaane musal ñu ci musiba ak balaa musal ñu ci accident musal ñu ci yenn métit yoo xam ne duñ ko mën a xandul waaye nañ xam ne métit bu ñu yàlla teg luñ mën a xandul la ndax loolu mooy dëgg gi soo nee si métit dëgg la doo koy bugg a dégg xam naa ci dara waaye loolu mooy dëgg gi kon nag suñu yàlla tegee métit nañ ko nangu te jàpp si yàlla te nangu ko incha allah te fàtte ko te xool yeneen yu baax yoo xam ne nii dinañu mën a jox ñu happy incha allah yàlla baax na yëpp dina wax ok ba si kanam guys bye ngeen xendu jàmm